asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen gërëm bu baax di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. tey nag ñu fas yéene wax ci li nga xam ne moo xew ci réew mi Sénégal te muy ay xew-xew yu doy waar, ndax dafa mel ne ñi nga xam ne ñoo jiitee nguur gi ak ñi nekk ci opposition bi daf dañoo fàtte suñu borom subhaanahu wa taala. ndax yàlla dafa wax ne jullitay mbokkam, te ñoom ñi nekk ci nguur gi ak ñi nekk ci opposition bi ñu ci ëpp ay jullit lañ, te jullit dañ koo sant muy wax ci moroom jullitam lu rafet, di jëflante ak moom jëflante yu rafet. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ku gëm yàlla gëm yonent ba gëm bis bu mujj ba na nga tàmmal salaam yi wax ju rafet baa nga noppi. muy président de la république Macky Sall ak maître Abdoulaye Wade ñuy waxante ay wax yoo xam ne ak jëf yoo xam ne ñun rafetlu wuñ ko, ndax séntu wuñ ko woon ci ñoom. ndax dafa mel ne président Macky Sall ma ngi yaroo ci ronu maître Abdoulaye Wade, mooy kilifaam ci wàllu politique, mooy professeur am, te dem na ci ba am ci xam-xam ba jiite réew mi. kon war naa fab njukkal bu rëy delloo ko président de la République Abdoulaye Wade, ndax ki nga xam ne moo la jàngal liggéey bi ba nga dem fa ci gën a kawe, mu wàññeeku bi mu àndee ak yow fal la ay poste yu am solo. mën nañ cee lim ñetti poste yoo xam ne rek nit bu ko fal kum fonk. ba ci jëkk mooy ministère de l'intérieur, ba ca topp mooy premier ministre nga jiite mboolem gouvernement bi, ba ca topp mooy président assemblée nationale. loolu lépp ku la ko fal ku la bëgg la, ku la sopp la, ku la wóolu la yi. nit nag bu la defalee njëkk ak teraanga, li gën mooy nga fay ko njëkk ak teraanga. ndaxte Abdoulaye Wade Macky Sall mënatu koo fay di ko def ministère, mënatu koo fay di ko def président assemblée nationale, ndax soxlaatu ko, ndax ay atam weesu na ko. li ko Macky mën na rek mooy jox ko cër, respecté ko. li ko mën na mooy taxawu njabootam, wan leen ne lii ma seen baay defaloon dinaa ko fay ci yéen. loolu rek mooy li am solo. kon nag président Macky Sall ñoo ngi lay ñaan na nga fonk Abdoulaye Wade bu baax, te taxawu Karim Wade gën gaa rafet taxaw, ak doomi Abdoulaye Wade yi ci gën gaa rafet. ndax Abdoulaye Wade kat yàlla na fi yàgg loolu téwér, waaye bu fi jóge woon ñu gën a war a taxaw njabootam ci nga war a bokk, su fekkente ne la amoon Sénégal ba tey mu ngi am. te li nga xam ne wér na ma te wóor mooy sa ñaari waajur buñ doon dund de duñ la digal mukk loo xam ne da nga koy def mën a xarab laa Wade, ndax mag ñi moom ñu am kóllëre lañ, ñu am Pastef lañ. kon nag na nga fas yéene lépp loo xam ne da nga koy def ak Abdoulaye Wade nga sàmm ca la weesu, sàmm ca li ñëw, te xam ne àdduna lépp am nettali dongu lay doon. ndax nettali bu rafet bi moo gën bu ñaaw bi. bu leen àdduna jay mukk wala àdduna topp leen ba ngeen def loo xam ne bu ëllëgee da ngeen koy rëccu, wala ngeen xam ne waruñu ko def. loolu amul solo. maître Abdoulaye Wade yow it Macky Sall sa doom la. nit nag bu fekkee da nga koy jàngal ba mu mokkal nekk fu gën a kawe ca fa nga ko doon jàngal, loolu ak cant la. yow bi Macky Sall nekkee président da ngaa war a sant yàlla bu baax, xam ne sa résultat bu baax am nga ko, ndax jàngal nga nit ba mu nekk fa gën a kawe. kon na nga ko jàppale te di ko xelal te bañ koo topp, ndax it mag du topp gone. mag day seet lu rafet mu di ko def, di seet loo xam ne bu ko gone defee sax te du noonu mu woo ko waxtaan ak moom, waaye du toppante ak moom. kon nag yal na leen yàlla jàmmale. te yéen ñëpp nag nee ngeen ay murit ngeen. murit ak morom ja nag duñ xuloo duñ xeex duñ yorante, dañuy yéeneente jàmm, yéeneente lépp lu baax, ndax Sëñ Tuubaa moom moo ñu digal loolu. kon na ngeen góorgóorlu bu baax. maa ngi jégalu nag ci wax ji, waaye damaa bëgg rek président Macky Sall xelam dellusiwaat mu topp
maître Abdoulaye Wade bëgg it maître Abdoulaye Wade xelam dellusiwaat mu yërëm Macky Sall ndax Sëñ Tuubaa daf na waccal saxirana yu waaxirul kabir waccal kabirana joxe ni lu saxir na gone di wekk mag waaye na mag it di yërëm gone kon président Macky Sall na nga wekk maître Abdoulaye Wade bu baax a baax a baax gën gaa kawee wekk Abdoulaye Wade it na yërëm Macky Sall gën gaa kawe yërëm li ma ko waxee nag Macky Sall moom mënatul defal dara Abdoulaye Wade loo xam ne lu jox ko cër rek liñ naan xorom nga xam ne daal naar bi moo fi jox xorom si rek loolu ñoo ko mën a defal ak it toog taxawu njabootam bu baax a baax a baax a baax Abdoulaye lépp loo xam ci lu baax na ko digal te bàyyi xuloo boobu xeex beeg werante bi loolu amul solo adduna moom amul solo ñun ñëpp daanaka ni ko sëñ Bay Jaxate woon ña yilifoon penku ak sow ñëpp kenn ku nekk mu ngi ci as xam ne selaw loolee nag ku ko xam war ngaa xam ne adduna mu amul solo lu mbir yi rëy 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 lu mu riir riir ne la wóor na bis danañ gas ba mu xóot ñu suul la ca wan la ginnaaw loo amoon ak loo mënoon dootoo ko mën dootoo ko am lu jëf bu baax kon nag ñu ngi koy fàttaliku bu baax te xam ne yàlla moom gëmmut nelawut ba ca topp mooy ñi nga xam ne ñoo yor atte fii ci Sénégal nit ki bu ko yàlla tegee ci maqaama boo xam ne day atte war na cee ragal yàlla bu baax a baax a baax a baax te xam ne kuy atte des na laate képp kuy atte des na laate bu àddina bépp taxawoon ne la atte lu dul noonu na la jaral nga ñàkk sa bakkan te bu ko atte ndax ëllëg suñu borom dana la teg ci wetam di la atte te boobaa kenn du fa taxaw amul président amul premier ministre amul ministre de l'intérieur amul dara kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax te ñun ñëpp ñu ànd ak njub ak jubal barke Sëñ Tuubaa ñu ngeen góorgóorlu bu baax li mu bëgg nag damaa bëgg Abdoulaye Wade ak Macky Sall juboo ñu génnee Karim ñu dem liggéeyi Sénégal te bàyyi xuloo weex teex bi werante loolu amul solo jàmm moo ko lépp olof dafa wax ne jàmm suñu lépp xaj kon nag ñu ngi koy sàkku ñi nga xam ne noonu la ko kilifa yi sàkku ci barke Seexul Xadiim yàlla defal ñu ko te defal ñu jàmm defal ñu réew mu naat te amul naataange bu baax barke Seexul Xadiim jërëjëf Sëñ Tuubaa